بدأت بسم الله والرحمن وبرحيم المالك الأزمان فتى من سماته الفتاة لمصطفى سماته المفتاح. bul fàttee aimer suñu vidéo bu la neexee bu fekkee da ngay doog a dugg ci suñu chaîne bi bul fàttee abonné te nga activer cloche notification bi ngir ngay mën a jot ci bépp vidéo bu ñu doolati. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu yéen mbokki jullit yi ñoo ngi leen di nuyuwaat yéen ñi nga xam ne yéenay ànd ak ñun ci sunu émission bi di njàngale mag ñi ba tey ñoo ngi ak yéen ci téere bi Serigne Souhaïbou Mbacké Khadimu Rasul bi ñu wooyee Qurratul Hayni. Serigne Souhaïbou mi ngi lu doon nettali na la bu fekkee ne da ngay julli boo xasee rokkon ba jàpp ci say bëti woom dangaa war a wax subhaana rabbiyal azim wa bihamdihi ñetti yoon. boo siggee wax samihallahu liman hamida béral ko soo siggee dañoo bëgg nga wax samihallahu liman hamida. léegi nag foofu ab sew sew nga bu fekkee yow kese yaay julli boo ne yow yaay wax samihallahu liman hamida béral ko wax ko nga xam ne da nga ko dégg keneen tamit ku la doon romb dana ko dégg. waaye tamit yaa war a waxal sa bopp tamit rabbana walakal hamdu ci suuf ñu bari ci nit ñi xamuñ ko dañoo yaakaar ne rabbana walakal hamdu daal bala nga ko wax rek faaw dañ lay jiite tax nga doog ko wax waaye bu dee yow kese yaay julli soo ne samihallahu liman hamida dangaa war a wax rabbana walakal hamdu ci suuf. bu fekkee nag dañ lay jiite imam ci boppam moom mooy wax samihallahu liman hamida yow mi topp ci ginnaawam nga wax rabbana walakal hamdu waaye bu dee yow kese yaay jiite sa bopp nag moom bu boobaa moom faaw da ngay waxal sa bopp samihallahu liman hamida waxal sa bopp rabbana walakal hamdu ci suuf. bu dee imaam nag moom samihallahu liman hamida dong lay wax bu dee maamum tamit ki ñuy jiite rabbana walakal hamdu dong lay wax kon loolu ñu bàyyi ko ci xel bu baax a baax. moo tax mu ne nga béral ko bu dee yow rek nga boole ci allahumma rabbana walakal hamdu bu la neexee nga ne rabbana walakal hamdu bu la neexee nga ne allahumma rabbana walakal hamdu loolu tamit ngeen bàyyi ko ci xel bu baax a baax pour boo gisee keneen ku koy wax bul yaakaar ne daa xamut ñaar yëpp wér. bu dee yilimaan nga yem fi samihallahu liman hamida bu dee yilimaan moom li ma la ko waxee samihallahu liman hamida rek lay wax. boo toppee ci yilimaan bu waxee samihallahu liman hamida yow doo ko wax dangay wax allahumma rabbana walakal hamd loolu mooy li ma leeral léegi. boo dëppee sab jëf fi suuf nga wax allahu akbar béral ko béral boo ko déggee mooy wax ci kaw rek wax loo xam ne da nga ko dégg ak képp koo xam ne nekkoon na ci sa ginnaaw sës la tuuti dana dégg li ngay wax nga wax allahu akbar béral ko dégg nga wax ci suuf mooy boo dëppee sab jëf xam nga booy sujjóot dangay wax allahu akbar sujjóot boo sujjóotee nag nga daal di wax daal ne subhaana rabbiyal a'la allahumma ighfir lii subhaana rabbiyal a'la allahumma ighfir lii wala nga ne subhaana rabbiyal a'la allahumma ighfir lii ñaar yëpp ñoo yem loolu nga wax ko ñetti yoon. boo siggee nga wax allahu akbaru béral ko mooy nga siggee waat wax allahu akbar daal di wax lii ci suuf lii nag ci suuf nga koy wax kenn du ko dégg nga wax daal ne mooy ci diggante ñaari sujjóot yi toogaay boobu ngay toog foofu lii nga war a wax doog a dem sujjóotaat loolu moo nekk nii danga naan allahumma ighfir lii warhamni warzuqni wasturni wajburni wahdini wa'fu anni wa aafini loolu benn yoon kese nga koy wax nga dem sujjóotaat moo tax mu ne loolu benn yoon nga koy wax nga dem sujjóotaat dégg nga bu dee taaya nga xam ne moom moo xam taay ju njëkk wala taay ju mujj bu dee taay ju njëkk mooy boo amee ñaari rakka doog a jóg dem indi ñetteel taay yooyu ngay taaya wala bu dee jullit suba dégg nga bu dee jullit maanaam lu mel ni ki tisbaar ak takkusaan ak timis ak gee loolu faaw da nga taay jenn taay jóg indiwaat yeneen rakka doog a ñëw taayiwaat sëlmal bu dee suba nag benn taay kese la am waaye dafa am na ñu woowee taay ju njëkk ak taay ju mujj mooy taay ji nga xam ne moom ngay toog ci ñaari rakka taay jooju moom dala koy nettali ba fu mu yem taay jooju mooy lii dangay wax ne attahiyaatu lillahi azzakiyaatu lillahi bu la neexee da nga koy taqale mu dem attahiyaatu lillahi azzakiyaatu lillahi tayibaatu salawaatu lillahi assalaamu alayka ayyuha nabiu wa rahmatullahi taala wa barakatuhu assalaamu alayna wa ala ibadillahi salihin ashhadu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana muhammadan sallallahu taala alayhi wa sallam abduhu wa rasuluhu bu dee taay ju njëkk foofu nga yem dégg nga bu dee taay ju njëkk foofu nga yem maanaam bu ne taay ju njëkk nag li ma ci jublu mooy ñaari rakka boo ko amee maanaam toog googu ngay toog di taaye fii nga ca yem bu boobaa fii nga ca yem bu boobaa taay ju njëkk taay ju mujj nag ñu bëri dañ koy jaawale yaakaar ne ci lafsu bi la waaye bu ne taay ju njëkk mooy maanaam toog gi nga njëkk a toog rek pour taay ju mujj mooy fa ngay sëlmale loolu waaye ci gàttal daal mooy toogaay boobu ngay toog ci ñaar raakaay njëkk yi boo dee taaye fii nga yem mooy abduhu wa rasuluhu nga jóg indi
ak ñeenteel nga jóg mottali julli gi ba ci taay ju mujj ji. boo dee demee bay sëlmal nag mooy taay ji ngay sëlmale da ngay tariwaat lii ma la wax ba ci abduhu wa rasuluhu nga continuer doo fa yem. moo tax mu daan ne bu dee taay ju njëkk nga yem foofu bu dee ju mujj nag nga wax loolu ba noppi waxaat lii nga xam ne abduhu wa rasuluhu boo ca accès doo fa yem waaye da ngay continuer ndax fii ngay sëlmale. kon boo nee wasallama abduhu wa rasuluhu da nga cee teg daan na wa ashhadu anna alladi jaa bihi sayyiduna muhammadun sallallahu taala alayhi wa sallam haqqun wa anna aljannata haqqun wa anna annaara haqqun wa anna sirata haqqun wa anna saata aatiyatun la rayba fiha wa anna allaha yabhasu man fi lquburi allahumma salli ala sayidina muhammadin wa ala ali sayidina muhammadin kama sallayta ala sayidina ibrahima wa ala ali sayidina ibrahima wa barik ala sayidina muhammadin wa ala ali sayidina muhammadin kama barakta ala sayidina ibrahima wa ala ali sayidina ibrahima fil alamina innaka hamidun majid. loolu nag lu ëpp ci nit ñi fii la ñuy yem innaka hamidun majid ku ko man tamit boo fa yemee baax na moom waaye mooy taay ji gën a siiw dégg nga dafa mel ne mashabu Malik moom salaatu ibrahima yi gi moom lañ gën a jël lu ëpp ci nit ñi tamit fii la ñuy yem innaka hamidun majid. waaye nag bu la neexee nga continuer ko waaye nag loolu dalay neex rek bu la neexee nga dolli ci lii te mooy am na ñoo xam ne duñ yem ci innaka hamidun majid waaye dañuy continuer ci allahumma salli ala malaikatika wal muqarrabina wa ala anbiyaika wal mursalina wa ala ahli taahatika ajmahin allahumma ighfir li wa li walidayya wa li ayimmatina wa liman sabaqana bil imani maghfiratan azma allahumma inni as'aluka min kulli khairin sa'alaka minhu abduka wa nabiyyuka sayyiduna muhammadin sallallahu ta'ala alayhi wa sallama wa astahiduka min kulli sharrin istahadaka minhu abduka wa nabiyyuka sayyiduna muhammadin sallallahu ta'ala alayhi wa sallama allahumma ighfir lana ma qaddamna wa ma akharna wa ma asrarna wa ma a'lanna wa ma anta a'lamu bihi minna rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar wa a'udhu bika min fitnatil mahya wal mamati wa min fitnatil khabri wa min fitnatil masihid dajjali wa min adhabin nari wa su'il masir. Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin. nga yem foofu daal di wax assalamu alaykum benn yoon bu bir bu dee yilimaan wala ngay kenn kon koko man nga dolli ci loolu mooy li ma la doon wax léegi ci masiixu dajjaal ci xisaam boobu ñaan yooyu yonti boo xoon ne day leen ko ñaan ci taaya boobu boo ci yokkee lii da nga gis ne ñeent yooyu yëpp musluwaale nga ci. kon nga daal di wax asalaamaaleykum nga béral ko benn yoon rek nga koy wax dégg nga bu dee maamum bu dee yilimaan na ko wax benn yoon kese bu dee maamum nag boo sëlmalee na nga delloo yilimaan ak ku nekk ci sa càmmooñ ne leen asalaamaaleykum boo noppee nga wax dégg nga bu dee nag yow dañ lay jiite. bu dee yow kese yaay julli wala yow ilimaan nga da ngay jiite boo ne asalaamaaleykum bay boo nga yem foofu bu dee nag dañ lay jiite moom nga xam ne moom nga boo ne asalaamaaleykum dañoo bëgg nga delloo imam sëlmal nga delloo ko si imam ne ni asalaamaaleykum ki nekk sa càmmoñ bu dee am na ci julli gi ab rakka nga ne ko asalaamaaleykum kon loolu bëgg nañ ko kon loolu mooy li nga xam ne moo aju ci taaya képp kuy ab jullit nag war nga ko mokkal ndax nit ki nim def ba mën a xam wàllu internet xam Facebook am xam wàllu compte email am xam WhatsApp am ay contact am ak yéppam loolu la ko diinam wala jaral nit ku nekk li la adduna jaral ak wut alal bu la ko sa diine jaralee genn wàll gi boo ko ci defee xam ko te lii kenn du ko gàddul kenn kon ñoo ngi leen ci xiir ngeen jéem koo def te ñaan yàlla mooy ñu tawfiq àddina ak àllaaxira wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. بدأت بسم الله والرحمن وبرحيم المالك الأزمان فتى من سماته الفتاة لمصطفى سماته المفتاح. bul fàttee aimer suñu vidéo bu la neexee bu fekkee da ngay doog a dugg ci suñu chaîne bi bul fàttee abonné te nga activer cloche notification bi ngir ngay mën a jot ci bépp vidéo bu ñu dóolati.